gannaaw ba ñu leen yoo yéen ñi ñuy topp suñu site bi di Buzz SN dañuy ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne si moo di actualité du jour. di leen fàttali ne yéen ñi nga xamante ne si abonné gu leen bu leen fàtte abonné te partagé te j'aime dana yokk doole pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot. dañu koy dooree ak li nga xamante ne si moo di audio boobu nga xamante ne fuité na diggante ki nga xamante ne moo di Serigne Bass ak ki nga xamante ne si moo di porte parole bu Baye Fall yi di Serigne Dame Soda Fall. audio boobu nag mi ngi def buzz ci fi nga xamante ne si moo di ci réewum Sénégal ndax kàddu yi nga xamante ne si doon nañ ci wax diggante Serigne Bass Abdou Khadir di porte parole tarixatul Mouridiyya ak ki nga xamante ne si moo di Serigne Dame Soda Fall di porte parole bu général de Khalifa Baye Fall. ñoom ñaar nag audio yooyu yi nga xamante ne si doon nañ ci wax nag mu mel ne kon dafa mujjee rëcc ñi nga xamante ne ñoo di Sénégal yi nag ñëpp jot ci yi nga xamante ne moo di audio boobee ñu si doon wax nag wax yoo xamante ne si mi ngi woon ci diggante manifestation yooyu nga xamante ne si amoon na fi te Baye Fall yi jugoon jàppale ñi nga xamante ne ñoo di policiers yi ci li nga xamante ne si ñoo di manifestant yooyu yee ngir ñu mën leen a dàq ba da nga bëgg xamante ne si amoon na bëggoon nañ ko amal du ci am ñoom ñi nga xamante ne si ñoo di Baye Fall yooyee mu mel ne kon nag kooku nga xam ne moo di Serigne Dame génnewaat na waxaat ci li nga xamante ne si mooy di mbiri Serigne Cheikh Thioro yooyu nga xamante ne si doon na ci wax ne dafa gënoon jéggalu li nga xamante ne si moo di xalifa général des Baye Fall mu mel ne kat Serigne Cheikh Thioro génn na weddi li nga xamante ne si moo di tuuma yooyu nga xamante ne si tegoon na ko ci kawam wax ne génnul fenn wax ci li nga xamante ne si moo di loolee nga xamante ne si moom la Serigne Dame Soda wax jëmee ko ci li nga xamante ne si moo di loolee nga xamante ne si wax na ko ne jégul na si nga xamante ne si nag moo di député bi di Cheikh Thioro Mbacké mu na génn wax noonu daal ne nag li nga xamante ne si moo di audio boobee nga xamante ne si génnee nañ ko moom mi nga xam moo di Serigne Cheikh Thioro mi ngeek moom te fépp foo xamante ne si woo nañ ko fa dana ca wuyu boobu baa dana tegal li nga xamante ne si moo di audio boobee nga xamante ne si génn na ci diggante Serigne Bass ak nga xamante ne moo di diggante Serigne Dame Soda waaye tamit bu ñu paree foofu jiitani politique yooyu nga xamante ne si génnee nañ leen niki fan yi ba léegi tak ñuy wéy di leen bàyyi waaye li nga xamante ne si moo di ci am rek muy tiis yoo xamante ne si ku ci gën a métti sa morom rek nga ne kii la di histoire yoo xamante ne ñoom ñi nga xam ñoom lañu jàppee ay détenus politique ñu ngi koy génnee di ci wax yi ko yàbbi jëmee ko ci yi nga xamante ne moo lañ leen arrêté waaye nag lépp loo xamante ne si tamit jàppee nañ leen ko rek moo di bëgg seenum réew ak li nga xamante ne si moo di taxaw bañ li nga xamante ne moo di ak noteel ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañu duppee détenus politique yooyee mu nekk nag ñu ngi leen di wéy di leen bàyyi ñuy génn foofee nga xamante ne si moo di ci prison yi ñu nekkoon loolu nag tax na li nga xamante ne si moo di jàmmi réew mi mën na cay jaare li nga xam ne moo di ñëwaat waaye ki nga xamante ne si moo tax li nga xamante ne ñu tëj ñooñee di détenu politique yi di ki nga xam moo di Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne si nag moo di Ousmane Sonko li tax ñu bàyyeeguñ ko boobee ba léegi bu ñu déggee ki nga xam ne moo di kàddu yi Père Atepa Goudiaby moom mi nga xam ne moo di Père Atepa nag nee na Sonko li tax bàyyeeguñ ko moog Bassirou Diomaye Faye ci ñoom la jóge ndax ñoom ñoo ne nañu bàyyi seen frère yi nga xamante ne si ñoo ngi ci kaso mbir ñu dema dalaat fi nga xam ne moo di seen dëkkuwaay ba pare ñu door li jënd seen mbir ñu mën leen a bàyyi ñoom ñi nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko ak nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ñu mën a delluwaat foofee ca seen i kër ñoom ñaar ñooñee nag ñee nañu li fi bàyyiwuñu seen frère yooyu ñu génn ba jeex ñoom nag kenn du leen génnee fa ñu nekk te duñu dikk tamit jëy dialogue ak kenn ñoom ñi nga xamante ne si nag ñoom ñoo nekkoon foofee ca Cap Manuel ñoom ñaar ñooñee nag wax nañu li nga xamante ne moo di seen gis-gis ci réew mi ginnaaw kàddu yi nga xamante ne si kii di Père Atepa Goudiaby yëkkati woon na ko jëmee ko ci ñi nga xamante ne si ñoo di Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ak détenus politique yooyu nga xamante ne si jàppoon na leen ginnaaw kàddu yooyu nag moom mi nga xamante ne mel ni moo di Père Atepa Goudiaby nee na danañu amal li nga xam ne moo di dialogue national bi ci lu gën a gaawee ci fan yi nga xamante ne si moom la ñu dëgmal loolu nag li koy waral moo di ñu bàyyi lépp loo xamante ne si xat-xat la jëmee ko ci réewum Sénégal ñu jëm a teewee li nga xamante ne si moo di dialogue boobee waaye bu ñu génnee ci dialogue boobee ak li nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko ñu ñëw ci li nga xamante ne si mooy jàppum dawatum élection yi di jaaba jonge fépp ci réewum Sénégal mu mel ne nag date bi nag ku nekk mi ngi joxe date boo xamante ne si war nañ ci mën a jàpp ñi nga xamante ne si ñoo di coalition Diomaye 2024 ñoom ñi nga xam ne
ñoo jàpp tànk ju Bassirou Diomaye Faye nag nee nañu fii ak 3 mars war nañoo organiser li nga xamante ne si moo di élection yi ndax li nga xamante ni bu demee ba yeggee ba 2 avril moom mi nga xamante ne moo di Macky Sall déewut amati benn baat ci li nga xam moo di réew mi maanaam mënut a dogal boo xamante ne si dogalu président la moom mi nga xamante ne si kon moo di Macky Sall ñu jàppale Diomaye Faye génn yëkkati kàddu yooyu jëmee ko ci seen génn jëmee ko ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall ngir mu mën a jàpp li nga xamante ne si moo di élection yooyu waaye keneen koo xamante ne si génn di feelu ñooñee mën na di leen contrecarré di ki nga xamante ne si moo di Malick Gakou moom mi nga xamante ne si nag dañ koo jiiñoon li nga xamante ne si moo di double nationalité ginnaaw ki nga xamante ne si moo di Karim Meïssa Wade moom mi nga xamante ne si jiiñoon nañ ko ne dafa am double nationalité fii ci Sénégal ak foofee ca France ak ki nga xamante ne si moo di Rose Wardini moom mi nga xamante ne si moom it jiiñ nañ ko ne dafa am double nationalité moo tey yi nag jiiñaan nañ ki nga xamante ne moo di Alaaji Malick Gakou ne dafa am li nga xamante ne moo di double nationalité bu Sénégal ak foofee ca li nga xamante ne si moo di Portugal moom mi nga xamante ne si nag moo di moom mi nga xamante ne si nag moo di Alaaji Malick Gakou nee na war nga xamante ne si ñoo ngi ko koy tuumaal di double nationalité boobu nañ ko dindil ba mu set wicc ne moom amul double nationalité Sénégal la am bu set wicc te fépp foo xamante ne si tamit war nañ ko fa ngir enquête gi moom mi nga xam ne moo di Alaaji Malick Gakou pare na pour dem fa moom mi nga xamante ne moo di Malick Gakou nag yëkkati kàddu yooyu jëme ko ci ñi nga xamante ne ñu ngi koy rumandaat ci double nationalité boobu nga xamante ne wax nañ ne am na ko moom mi nga xamante ne si moo di Malick Gakou waaye ginnaaw gi nga xamante ne si moo di nationalité yooyu boo dee gi moom mi di Malick Gakou yëkkati na ay kàddu jëme ko ci li nga xamante ne moo di Macky Sall ngir jàppum élection yooyee mu ne nag ki nga xam ne moo di Macky Sall élection yi nag bu ko bëggee jàpp mënuñu ko def fii ak mars mën nañoo dem avril ba mai ñu door a def li nga xam ne moo di élection yooyee loolu nag dogal boo xamante ne si moom it Macky Sall moo ko war a jël ci lu mu gën a gaawee ngir libéré li nga xamante ne moo di sénégalais yi ci mbirum jàppum datum élection yooyee waaye ki nga xamante ne si moo di Macky Sall ginnaaw information yi nga xamante ne si jot nañu ko nee nañu dana jàpp élection yi diggante fii ak suba maanaam tey ji ci altine ji ba jëm fii ci talaata ji ci date boobu nga xamante ne si nag moom mi Macky Sall dana ko wax mu mel ne kon opposant yi ñi ngi taxaw ci wetam waaye ñi koy jàppale tamit ñi ngi taxaw ci li nga xamante ne si moo di wetam ngir mu randal ko ñee bëgg tamit ñu def ko ci li nga xamante ne si moom la waa conseil constitutionnel jàpp di le 25 février wala bi nga xamante ne moo di fii ak 3 mars ma ñu mën a yegg ca li nga xamante ne moo di koor gi ñoom ñoo ñëpp nag ñi ngi diglu ki nga xam ne moo di Macky Sall ni ki tey ji wala suba